yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. rajo Lat FM 96.0 ak Lamzo Abima da ngay sañse di gën a nice loolu nag bu ngeen ko déggee xam ne seen émission bu mag bi ñëw na di émission boo xam ne mooy émission suqali sa gox Serigne Thierno Amine nag moom demoon na màkk ba ñëw macha allah moo taxoon keroog déggu leen ko dañ koy njëkk wax rek mu nuyoo bu ko defee ñu xool nag tey suñu émission dafay spécial waaye kuñ nar a dalal moo spécial moo tax ñi am émission bu spécial Alaaji Thierno Amidou Diop salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Thierno Malick ñu ngi ziar bu baax ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax. di nuyu auditeurs yi ak auditrices yi Lat FM 96.0. macha allah. fii ci Latmingué FM. waaw waaye nag émission bi nag ñu ànd ci ak Lamzo Abima. waaw Lamzo Abima moo ñu ciy gunge. nga xam ne ku mu jaayu rek. jëndoo sañse woo. sañse woo loolu la gaa yi wax de. oui ku mu jaayu sañse woo mais Thierno nañ wax tuuti ci Lamzo Abima boo xoolee place ba am na yu bees yu fa nekk ci wàllu yére gis ngeen ko publicité bi. ak ay dàll ak yeneen yoo xamante ne bii mu ngi fa. moom daal soo ñëwee marché central bu Latmingué. boo laajtee Lamine Ngom. wala nga ne Lamzo Abima li xale yi di wax. mooy bitig ñàkkul dara. lépp loo fa soxla xeetu sañse rek mu nga fa. mu koy jaay di ko ci ndaw ñi ak ci mag ñi ak ci xale yi. boo ci wàllu téléphone yeeg wàllu. xéewal la ciy def. parfum yeeg wàllu mbaxna yeeg wàllu dàll yi rafet yi amul daal lu mu bàyyi. gis naa fa sax ay njegenaay yoo xamante ne borom seet yi la nga xam ne seen jabar yi dañuy julli si. darab yeeg njegenaay yu rafet yi yëpp ñu nga fa. macha allah mu mel ni tam Lamzo Abima ñaari place la itam. waaw Lamzo Abima moom mooy marché bi la rek. boo ko jëlee ci marché bi moom. mooy marché la rek. moom neex naa xam. macha allah numéro téléphone yi bu la ci benn jege rek mun nga ko jox ñuy déglu ñu gaaw bindaale ko. moom dafa mel ni de. numéro bi dañ koy génnee de bu yàkkamti wul. dañ koy génnee waaw. kéeru wuñ ko en 100%. waaye xam naa ne waajaale ko waaw. mun nañ koo génnee. ci lu gaaw. incha allah waaw mooy 77 la. gars yi jël leen. mooy 768. 30 08. 08 macha allah. lépp lu waay bëgg daal bëgg a sañse. mun nga faa jaar demal xooli foofu moo xam góor la wala jigéen. incha allah lépp loo bëgg rek mu ngi fa incha allah. mu ngi fa bu baax a baax a baax. tey ñu am gan gu mag a mag a mag a mag tey kan mooy sunu gan. mooy suñu gan nag mooy suñu xarit. suñu mag suñu référence suñu lépp. koo xamante ne ni yaakaaru commune bi la.
mu am ci taxawaay bu mucc ayib boole ko ak socialam ci suuf ak yërmandem di dimbale jaamu yàlla yi toogal fi béykat yi di leen jooyal di leen fompar ronkoñ di leen taxaw waxtu buñ ko soxlaa te boolewu ci benn wax mooy Alaaji Moussa Jabon buñ doxalee ba ca kanam tam auditeurs yi am nañ fu mën a jaar muy 33 910 15 80 33 910 15 80 léegi ni ñuy def rek mooy nag balaa sunu gan di nuyoo faw nag xanaa mu am ku ñu ko présenté mooy ki ñu koy présenté nag mooy Aliou Dramé daal di ñuy ñëwal ci jaar-jaar moom it nekk xale bu set loxo nekk koo xamante ne nii lépp luy doxal dëkk bi ci kanam yàlla dimbale moom daf ci participer ak xelam bu sell kooku nag moo ñuy présenté suñu gan tey macha allah léegi ni ñuy def rek mooy balaa sunu gan di nuyoo faw ki ñu invité ñu xam jaar-jaaram moom mooy kan fépp fu mu jaar dañ ci ànd ak Aliou Dramé sëñ Dramé salaamaaleykum waaleykum asalaam wa rahmatullah. ok ñu ngi ziar bu baax a baax Dramé. maa ngi leen di delloo ziar bu baax ndax lu kazalika. alhamdulilah yaa ngi en direct ci Lat FM 96.0 ci su émission Suxali sa gox. tey ñu am Alaaji Moussa Jabon ñu bëggoon rek nga présenté ñu sunu gan bu riis yi nga xamante ne bii moom la ñu yàlla sédd ñu am ko ci plateau bi tey jaar-jaaram ba fi mu yegg ci tey. alhamdulilah rabbil alamin. kooku ngeen invité de moom. invité ngeen ku mot a invité nag. macha allah. Alaaji Moussa Jabon. nekk doomu Latmingué. fekk baax si Latmingué di def lu baax si Latmingué. macha allah. nekk un opérateur économique. nekk fii nag si Latmingué doxul dara lu mooy defar mbokk ak defar social. macha allah. mbokk ak social. macha allah. si loolu rek la nekk. man de ba ma ko xamee ba léegi. mu jàpp ma nag comme ab doomam laay wax comme ab doomam. dama jàppee. lu bëree bëri daal xam naa ko si moom. xam ne nit ku baax a baax ngeen invité. xam ne nit koo xam ne si mbir mi nga xam ne moom lay yëngu ñu gën koo ko xamee. mu nekk mbirum joxe ay jiw. nekk opérateur économique. ci jooyal askan bi rek ci la nekk suba ak ngoon guddi ak bëccëg. macha allah. man de yàlla def na. mun naa wax ne ren moo nekk sama fukki at. fukkeeli at may liggéey ak moom. ci seko bii mu nekk seko Latmingué. fu ne it yóbbu na ma ko ci commune bi ci seko. ma nekk fa di waxtaan di koy jàppale ci liggéey boobu nga xam ne moom la ko sant. lim def daaw moo gën a garaaw lim def daaw. pour ma woon la. xam nga heure bii daaw fekk na yàlla def na mu dem siyaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu koy ñaanal encore di ko koy ñaanal encore. bu yàlla na bu mu de nekk siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu koy ñaanal encore mu demaat ko. lim def daaw xam nga lan la man maa gën a xeebu man si commune bu Latmingué man Aliou Dramé nii. plus de 450 tonnes. la jël teg ko si samay loxo ne yow yaa ma koy séddaleel yow commune bu Latmingué. macha allah. man xale man Aliou Dramé bu xeebu bii. mooy 400 tonnes ak juróom fukk. man lu ko ëpp sax. loolu la ma jox man ne ma yow yaa koy séddale yow si commune bu Latmingué. macha allah. bokk nga si ñi nga xam ne yow laa gën a wóolu pour nga séddale. macha allah xam nga kon kooku. sas la ak wóolute bi mu am si man. kooku bu may wax si moom sax waatal naa la ko ne yow. Alaaji Malick man samay rongoñ day tuur. macha allah nit ku baax a ngi noonu. alhamdulilah nit koo xam ne fekkee naa ko ay yoon laa wax nit feebar ay yoon. yàlla def na si hôpital bi laa nekk man maay président hôpital bi. ay yoon nit ay feebar. ñëw amul lu mu jëlee ordonnance. billahi wallahi wa taala dama koy waat laa la wax moo koy jëndal ordonnance jël ambulance bi fay ko ñu yóbbu ko kaw wax. si loolu rek laa ko xam ne man. ci social. def lu baax. dimbale nit ñi daawa si mujj. gerte yi ñuy joxe ak engrais yi. mu nekk un opérateur économique am ku muy nga xam ne moom la ñuy jëflanteel di liggéey. gerte day ñëw mbala engrais béykat yi amuñ mu jël responsabilité wax opérateur économique bi nga xam ne moo ko koy jox bàyyil ma lebal ko béykat yi buñ béyee ba pare dinañ ma fay. macha allah xam nga ne loolu ab risque la. waaw dëgg la wallaay. mais ak wóolute bi nga xam ne it béykat yi am nañ ko si moom. mu ñemee jox béykat yi ñoom it ñu koy delloo li nga xam ne moom la leen jox. macha allah. waaw tey kooku bu may wax si moom tey wax dëgg ak yàlla sama rongoñ dafay tuur. macha allah ku ma bëgg a ngi noonu. macha allah ku ma teg fu kowe. macha allah jërëjëf koo xam ne bokk naa si xale yi nga xam ne man. maa gën a xeebu si commune bu Latmingué lu ma ko wax.
moom dina ko def lu ma ko wax dina ko def. ndeysaan jërëjëf Dramé. waaw. billahi wal azim maa ngi koy ñaanal bu baax a baax jaabu. amiin Dramé waaw yal na ko yàlla may wër. amiin Dramé may ko gudd fan. musal ko si saytaane. amiin yàlla amiin yal na ko yàlla may wër. may ko gudd fan musal ko si saytaane. amiin yàlla parce que njëriñu commune bi la de ni ma Coumba Diouf nekkee njëriñu commune bi la kii nekkee njëriñu commune bi la. ci lu wér. macha allah ñoom ñaar a bokk li ñuy liggéey. li may wax dama ko xam de ñoom ñaar ñoo bokk li ñuy liggéey. xam nga ma Coumba ku wax rek social lay wax moom. di jàppale nit ñi rek si social. waaw kookoy Moussa Diabou ma Coumba Diouf numéro 2 la rek. macha allah jërëjëf xaalisam bi moom alalam bii nga xam ne yàlla may na ko dënk na ko ko. muy alali xaalisam ak alali poosam ak alali leneen. si nit ñi rek la ko jëmale. xolam bu rafet. man xam naa si dara. maa ngi koy dalal ak jàmm. mu def émission si jàmm. yéen it ma leen di gërëm di leen di sant. kontaan naa lool. vraiment sama nijaay ngeen invité tey. je suis très fier. jërëjëf noonu am na solo moo ñu doon présenté sunu gan xam naa ci présentation bi sunu gan tamit dana ko yokk ba mu gën a am solo ñu gën a xam jaar-jaaram fi mu jaar ba ak si fii tey incha allah rabbi kon Alaaji Moussa asalaamaaleykum. waaleykum asalaam Alaaji Malick. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. alhamdulilah ñu ngi lay ziar di nuyu Thierno Amidou. di nuyu bépp liggéeykat boo xamante ne yaa ngi fii di liggéey di yëngu ci rajo bi. di gërëm aussi directeur bi mooy Dembo Diakhaté ak employé yëpp. vraiment invitation bi kontaan naa ci lool. Aliou nag li mu wax ci man. dafa rëy lool. Aliou heure buy wax ci man. rongo ñi lañuy tuur. ma yemalee gum foofu. wax bi. macha allah jërëjëf. tey ñu ngi am Alaaji Moussa Diabou waxtu wi daa fu mu la fekk ak looy yëg jamono surtout maa ginnaaw suba di doon taxawaay Arafa. waaw li ñuy wax rek. mu doon bërëb boo xamante ne. képp ku fa dëgg sa tànk. bu déwénee da ngay bëgg a delluwaat. macha allah. ndax la fa suñu borom def. ndax la fa yonent ba ñaan. foofa doon na bërëb boo xamante ne. wax dëgg ak yàlla mënuñu wax la fa nekk ba mu jeex. waaw heure bi fekk nañu foofu. ci ndigalu loo xamante ne xëy na yonent bi moo ko ñaanoon. yàlla dogal ko ci ñun. képp ku ñu fa woo. da nga wuyu si. da nga wuyu ji par force. ko mu jaar ci yow ko mu jaar ci keneen nag. ñu ci doon gërëmit nag suñu maire di docteur Macoumba Diouf. xëy na ñu bëri newoon nañ bon man dinaa dem ajali suma bopp mënoon naa ko sax. waaye yàlla moo ngi ko jaarale ci loxoom nag. kon ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla yokk ko te taxawu ko. jërëjëf. macha allah tey buñ bëggoon a xam sa jaar-jaar Alaaji Moussa Diabou moom mooy kañ. loolu ñu mën a expliquer. wax dëgg ak yàlla Alaaji Malick ma sant la bu baax. alhamdulilah. suma jaar-jaar xaw na gudd lool nag. te xaw na métti it nag. ndax lépp loo xamante ne doomu aadama mu ngi koy wuut ci dooleem. jaar naa ci. ci muy doole ci muy xelaat. man mosuma xaar dara ci kenn ci benn doomu aadama. ñun dañu nekkoon ak suñu kilifa. dafa am suma benn kilifa ndeysaan ko na xamante ne suma xarit la woon mu dëddu mooy Biti Diabou doyen Biti. yàlla na ko yàlla yërëm. yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. ku ma bëggoon la. daf doon wax ne man Moussa ni mu def ba doonul cadre. mu ne moo ko jaaxal. ndax xel mi mu yore. waaye yoolu yëpp ci ndogal suñu borom la. yërëm sama kilifa. moom moo tax ma bàyyi jàng. macha allah. ndax Assane dafa dem. Mamadou dem man ma des fi. sam papa nekkoon koo xamante ne ku bëggoon jur la. nekkoon nag ay nag am géttu nag. ma toog ba xam ne du moom moo mën a topp gétt googu. di ci sonn. loolu ma découragé ci njàng. ba ma génn école nekk ak moom ci àll bi ak ci jur yi.
li moo ma bàyyiloo njàng macha allah mais bi ma demee nag ba majeur ma xam ne du loolu rek moom mooy continuer ma ne nag naa daani suma doole macha allah xam nga li ma am ci suma pap mooy ñaan macha allah man xam naa ne ñaan laa am ci suma kilifa te damay digal xale yi nañu topp seen waajur yi macha allah nañu déggal seen waajur yi nañuy daanal seen waajur yi seen doole ndax tey jii bu ma amee ñu mun ma di gërëm Aliou di wax ci man li muy wax ñaanu waajur la du suma doole du suma dara macha allah kon bu ma doon wax ci suma jaar-jaar kon fii la ñuy fanaan waaye dañ koy gàttal rek xam ne daan naa suma doole def naa lu ne tukki naa dem naa Mauritanie dem naa fu ne ba may dem Mauritanie xaw ma fa kenn dëgg la dama jéngu rek dem ne man dama war a wuuti da nga war a am dama war a am am na ku ma envoyé message sax nee na ma am na loo tëb waaw nee na ma machine bi waaw moo tax ma ne la jaar-jaar bi wax ji du ci xëj ak xiir bi voilà dem jublu na le ma ne la am sàcc rek laa defut macha allah sàcc rek laa defut kon tey jii bu ma yegsee ba fii yaakaar naa xale yi war nañu mun a roy ci loolu muy sumay doom ak ay ñeneen macha allah nga xamante ne liggéey rek moo am solo bu ñu xaar dara ci kenn man donnuma ci sama papa dara waaye xam naa ne ñaan laa am ci moom lu rëy la macha allah waaw macha allah jërëjëf am na solo Alaaji Thierno Hamidou Diop waaw kon tey dañuy dugg ci waxtaan bi directement dugg ci waxtaan bi incha allah léegi Moussa ñu ngi lay gërëm ci dalal bi ñu fàttali tamit ki ñu may émission bi mooy Lemzo Habillement nga xam ne ñoo xamante ne ni ay gan lañ ñu ngi war a indaale seen jabar ñu julli ci jaruñ ñu jëndi foofu darab ak ay njegenaay nga ñëw ba fii rek Lemzo Habillement mu ngi koy jaay lépp incha allah te Moussa bu yomb na dara du ci jafe incha allah ñu ngi lay dalal ak jàmm ci émission bi jërëjëf suñu premier laaj mooy li waral bés bi mooy ñu ngi toll ci nawet béykat yi yëpp seen xel dem jiw joxem jiw te yow nga toog fii toogal fi béykat bi nekkal ñoom diggante ñoom ak état joxem jiw joobu ana fan ngeen ci toll jërëjëf Thierno Hamidou laaj nga laaj bu am solo parce que en général nit ñi toujours dañuy laajte waaye di naan tardé na waaye tardewul ci ñun nag ndax ñun yaakaar naa ca traite la ñu jënd gerte kon gerte gi fii la noor ci Sekol ñu koy traité bu mucc ayib du comprimé desul poudre desul opérateur toujours li muy wax mooy li ma jënd dama koy conserver mais naa ko aar li gënoon a bon mooy tey jii ñu ne ñu ngay joxe jiw mu ne jiw ba yëpp dafa bënn ñun dañuy def tout ba jiw boobu du bënn qualité ba nag dafa doon loo xamante ne toujours dama ko doon wax ñun am nañ fii forum Makumba ne ma da ngay wax ci problème mu mbéy mi wax ci problème mu jiw bi kanamu ñëpp laa taxaw ma ne capital semencier bi dañ ko war a renouveler ndax gerte gi nga xamante ne moom la ñuy béy ba tey jii depuis booba judduwuñu la fi ne kon bu ñu toogee ba heure bi te loola changé wul yaakaar naa dina xaw a doy waar donc bu ñu bëggee suqali mbéy mi dëgg nañu dem ci renouvellement capital semencier li nga laaj nag ne alors bon ñu ngi laaj jiw bi xam nga état toujours moom mooy joxe date état mooy fixé prix état mënuloo nga ne da ngay joxe jiw te jotaguloo prix yi ñu fixé jotaguloo autorisation donc bi ñu jotee autorisation ci la ñu woyu ji sous-préfet Ndofane mu wax ñu conditions yi nga xamante ne moom la ñu war a joxe jiw bi donc ci loolu ngay sukkandiku ba mun a ñëw nag alors defaru pour jublu ci liggéey bi te loolu yàggul donc bi loolu amee ci laa ñëw maag suma opérateur Mamadou Dem nga xamante ne vraiment mu doon opérateur boo xamante ne moom itamit macha allah ndax lépp loo xamante ne mooy jiw fii ci commune bu Latmingué moom moo koy joxe ay ati man nag maa ngi tàmbalee ci Seko depuis booba Babou Sadj mu ngi doog a gagné communauté rurale bi
am na ñu bari ñoo xamante ne dañ doon wax ne alors Babou Sadj moo ko joxoon seko bi bu fi jógee dina fi jóge ñàkk xam la man Babou Sadj bi may yore seko bi moom xamul sax kan moo ma jox seko bi kan moo ma fa taaj man Sarr moo ma njëkk a jox jiw fii Maodo Sarr ku ñuy wax Maodo Sarr mu dëkk Kaffrine moo ñëw fii di wut koo xamante ne mos na gérer seko ñu ne ko am na kenn de ku ñuy wax Moussa Diabon dama nga laaj ko mu ñëw laaj ma ne ko waaw mu ne ma dama fi bëgg a indi jiw booba kemb lay joxe 300 tonnes kemb moom la njëkk a def ak man contrat laa wax lii laa lay fay par tonne bind signé ma signé mu ne yow laa amal confiance léegi lii laa bëgg nga gérel ma waaye nag lu ci manqué it ci contrat bi yow yaa koy fay kon kooka yaakaar naa yoonu kenn nekku ci suma responsabilité la ci laa commencé seko bi ba Babou Sadj ñu ne ko alors seko bi de Moussa moo fay joxe jiw mu ne mu woo ma ne ma ah yow lu tax waxoo ma ko ma ne ko dara waaw mu ne ñaanal ma ne góorgóorlul loolu confiance bu mag la ci fii laa tàmbalee man seko lii nag tàmbali nañ bi ñu jotee ay instruction maa ngay sol démb parce que démb la ñu amoon réunion non démb la ñu amoon réunion daje ak commission bi def nañ calcul ba xam ku ci ne dëkk bu nekk ban poids ngay am léegi moom ci man la dese mais damay calculer diggante fii ak tabaski est-ce que joxe bi dina fi xej mais dama jëloon décision ne jeudi moom ñu tàmbale te dinaa woo dëkk yëpp ne leen alxames ku mën a ñëw képp koo xamante ne pare nga ñëwal ñu jox la sa poids kon affaire bi noonu lay demee waaw ñun suñu déggee ci suñuy laaj léeg-léeg dañuy jékk ne Moussa Diabong mooy toog kiram seddale ni mu ko neexee te loolu nag dañu bëggoon mu leer fii ci plateau bi ndax askan wi mun ciy njëriñoo nan la ñuy seddalee jiw bi ndigal bi ci kaw lay jógee wala commission la am wala Moussa mooy toog ru xam rek def lu ko neex am na ku ñu war a jël itam pour témoignage am danañ ko jël ci kanam muy Mor Soxna incha allah Thierno Amidou laaj bi nga laaj ni daf may reeloo sax xam nga man duma buur duma buumi dama am maire am sous-préfet am préfet am gouverneur président de la république nekk fi premier ministre nekk fi est-ce que man am naa droit tey jii dem suma kër rek toog def lu ma neex après génn ñëw ñëpp ne muut noppi xel waru koo nangu sax de maire noppi sous-préfet noppi préfet noppi gouverneur noppi ainsi de suite président noppi xel waru koo nangu xam nga yooyu donc man wax yooyu du ma ko sax déglu xam nga li ñuy wax ne bu ñu lay sédd ci gaalu xaj bu ñu la ca fekk gis nga bu doon damay def lu ma neex depuis 12 ans ci Babou Sadj avant may am ñaari at sax génne nañ ma fi sous-préfet mooy ñëw wala keneen mooy ñëw ci alors kilifa yi ne kii na fi jóge te population bi ñooy njëkk a jóg waaye damaa sant yàlla bu ñuy wax loolu aussi man suma liggéey lay topp amul kenn ku ñàkk noonu ki nga xamante ne moo tax ñu bind ñu mooy yonent bi kooku moo gënoon a bari noonu te ay mbokkam rek ñoo ko doon xeex ay mbokkam ñoo ko génnee waaye anañu yàlla mënoon na ko feyeekul waaye bu ko buggee feyeekul dafa ne déedéet ñii dañu xamut ci loolu lay wéy man kuy wax aussi damay naan dafa xamul rek xëy na noonu la waaye noon boobu du yegg si ci man ndax jiwuma ko képp koo xamante ni yaa ngi may noonoo aussi man jéggal naa la macha allah ndax xam naa ne jiwuma la ko macha allah damay des foofu ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission suqali sa gox 18h jot na ba tegal 13 minutes ci studio yi Lat FM léegi anamu jiw wi ana nan lañ koy jëndee ndax léegi nga dégg ñu ne état jiw bu mu joxe baaxul état jiw bi mu joxe rënd la mën a joxe ban anam ci la ñuy jëndee jiw ak yan anam lañ koy saytoo ba nga xamante ni bi bu ko génnee dañu xam ne jiw bi moom comme gerte jiw bu baax la waaye en tant que baykat itam ndax baykat war na dépendre ci état jiw bi muy joxe.
xam nga sëñ Malick ñun dañoo sonal suñu bopp ñun bu ñu sonnee ñoo sonal suñu bopp gis nga béykat dëgg du dépendre ci seko déedéet man xam naa ne la majeure partie dañuy naan jaay mais ñiy jot jiw bi ñooy jaay jiw bi foofu nag lu jar a leeral la mais c'est ça waaw lu jar a leeral la loolu dama koy wax mu leer parce que man dama ci dund pendant ñaata at maa ngi ci seko bi di joxe mais am na yoo xamante ne damay tànqamlu am na ñoo xamante ne tey jàpp naa leen ñuy jaay engrais mais après dama xaw ma noo leen di def dama leen mujj bàyyi am na ñoo xamante ne benn commandant jàpp na ko mais dama ko ne non man maa ko jox te joxoo ko mu ne non da nga koy protéger ma ne déedéet protéger wu ma ko de man maa ko jox engrais bi te seen quota la mais mënu ci dara donc jiw bi aussi ba Ablaye Wade nekkee fii dafa yónni fii ay inspecteur d'état ñu ñëw seet si ma laajte dama ne leen maa ngi nii ñu ne yow nag dañu am ak yow waxtaan ci problème mu jiw beeg engrais beeg ñoom seen dégg naa ci lu ne gars yi daw di naan Moussa gars yi jàpp si nañ ko nangam gis nga macha allah waaw lépp ci liggéey bi la waaw ma ne leen léegi lu ngeen ci soxla mu ne ay information ak xam-xam boo ñu mun a jox macha allah léegi nag dañu bugg nga woo ay ñoo xamante ne ay béykat lañu ñu ñëw parce que dañu bugg sa xalaat ak seen xalaat ñoom ndax Ablaye Wade moo ñu yónni te warul échec waaw macha allah ma woo ñu nekkoon marché yëpp ñu ñëw toog ñu ne ma léegi noo xalaat ci problème mu joxeem jiw bi parce que ñu ngi koy jooy naan jiw bi engrais bi nangam ma ne leen man li ma xalaat mooy li ñu war a def mooy état nag génnee loxoom ci problème mu jiw man maa leen wax loolu subvention bi muy def ci problème mu jiw na ko def ci engrais bi na ko def ci urée bi prix bi dina oyof te dina bëri te béykat engrais rek la soxla engrais kenn mënu ko béy engrais kenn mënu ko dencal jiw engrais kenn du ko togg waaye lii dañ koy saaf lii ñu jaay ko lii ñu jaay ko ay ñeneen ñu defi ko ay diwli ñii ñu defi ko ay rënd noof lay ko waaye bu dee engrais loolu kenn mënu ko gerte nag mën nga ko dencal jiw état bu ne déwén du ma joxe jiw garde leen jiw par force nit ñi dinañ garde jiw béykat bi par force dina wuti jiw te buy wut jiw bu baax lay ut parce que toolam lay defal te boppam lay voilà donc loolu mën na ko indil yokkute ci engrais ak urée te prix bi dina wàcc du seer te dina bëri doo dégg ñuy naan ay kilo la ñu am ku ci ne da nga mun a am ay saako mais ne subventionné nañ gerte gi bu ñëwee ñun gerte duñ ko jëlee ci kaw asamaan si ci nit ñi lañ koy jëlee te boo ne alors bon léegi damay bugg di tànn gerte gi mais doo am gerte di doo am gerte donc da nga jënd te nit ku ñëw ne dama lay jaay gerte nga dàq ko mu yàq sa der te loolu dafa ñaaw taxaw ci rajo bi te bu rajo sax vidéo dafa yomb def voilà dama dem jaay suma gerte mu ne du ko jënd voilà kon yéen état gerte yi muy joxe yéen a koy jëndaat ñun ñoo koy jënd ok ci prix bi état bi taxawal waaw état dem agréé la ne la notifié la ne yow yaay joxe bërëb sangam dëkk sangam jiw ne ton nangami ton ngay joxe foofu ren suñu opérateur man dama jënd gerte di évacuer lu mot téeméeri ton ak ñeent fukk ak juróom moom laa jënd évacuer ko ren li ci des mu ngi fii dem mooy joxe fii jiw Mamadou Dem te li ñuy joxe ñun suñu quota ren mu ngi ci 580 tonnes 530 tonnes du moins moom la ñu war a joxe ak fanweer ci commune bi yëpp waaw 530 tonnes ci commune bi moom la ñuy joxe léegi nag heure bu ñuy waree distribuer jiw boobu commission moom mooy ñëw commission bi yëpp ñoom ñooy daje mairie toog ñu ne nangami tonne ren la ñu am ñu seet dëkk bu ne lan mooy sa imposable ñaata nit ñoo fa ne yu active
ñaata nit yooyu nag la ñuy calculer par rapport ak poids bi ñu am 530 tonnes ñu diviser ko ñu xam kon dëkk bu nekk ñaata tonnes moo fay dugg ci nombre de personnes nombre actifs yi nga xamante ne ñoo yeewoo foofu su ko defee ñu woo leen dëkk par dëkk ñu ñëw jël si nii lay demee kon loolu lan moo waral souffrance bu métti bi sekko yi bu ubbee nga dégg Moussa nii Moussa nale te fekke lii ay mbooloo ñoo ko seddale man jàpp naa ci weewu bay dégg naa ne seddaleem jiw bi man li ma ci jot a xam yow opérateur bi sax tuuti nga ci moom ndax ku ci mel ni sous-préfet ñoom gouverneur ñoom colonel douane gendarmerie ñoom ñëpp dañ ciy bokk ak ñoom mairie loolu naka la nit di waxee ne Moussa moo ma teree am li ma war a am xam nga kan mooy président commission mooy sous-préfet sous-préfet ci boppam mooy président wu commission yi ci sous-préfecture bu ne léegi kooka sous-préfet booba moom mooy wuut représentant ñu fàttali sous-préfet mooy ndawal état voilà moom moo koy toogal foofu xam nga suñu sous-préfet yii kan moo doon seen président représentant mooy Omar Diallo mooy suñu président ANCAR léegi nag ñu boole ci ay chef de village chef de village Koumbal daf ci bokk mairie am na ay conseils yoo xamante ne commission agriculture daf ci bokk moo jama moom moo ko yore moo waroon di teew mais jara moo koy teewal Adama Jara waaw Karamoxo dafay teew mooy Karamoxo jaxite waaw bu dagg yundu waaw côté bii mooy est Ibrahima Dramé moom moo leen di teewal jeunes yi dañ leen di teewal Aliou Dramé ci la bokk ñaawut ci la bokk waaw ren sax waa Agri Jeunes bokk nañ jigéen ñi dañuy bokk jatu daf ciy bokk ak beneen représentant des femmes daf ciy bokk xam nga loolu yëpp nekk commission Moussa bàyyi ko foofu dem moom ci ruxam di def lu ko neex kon loolu wax boobu moom dafay daal non wax jooju dafa yàqu dañ koy nañ ko teg de côté wératul waaw ci bopp nit ñi waaw loolu moom Moussa Diabouk nee na wax boobu waxu gune la voilà wax bu yàq la beneen tam mooy sëñ Thianto faaw ñu jéem a nangoo dégg lislaam lu la wóorul dag ci maam waaye bul am intention wax sa xalaat rek nga wax loo xam ne après boo demee ba gëstu da ngay xam ne lii demee wu ni woon après dafay te ñun ay jullit lañu nañu xaw a daw lu mel noonu itam dafay am solo lu tax sax ñu tànn émission bi Malick lu mel nii la rek ñun comme que ñun ay dallu Lat Mingué lañ te Lat FM moom fii la lépp di leeree te ci jamonoom lañ toll moo tax Alaji Moussa Diabouk nangul ñu invitation bii te nekkul loo xamante ne jot bu bari la bàyyi pour ndax ci réunion am la dagg te réunion boobu def fa am solo moom ci boppam waaye dafa ne foog mu toog ci plateau bi leeralal askan bi macha allah ñëpp njëriñoo ci biir loolu nag balaa ñu ciy xuusandi dañu am benn témoignage boo xam ne Alaji Mor Soxna nga xam ne dafay yëngu ci wàllu njëndam njaay ci wàllu gerte ak engrais kooku tamit def ci bëggoon a sànni ay kàddoom suñ ko mënee jot ci téléphone bi dinañ ko jël moom mu indi ay xalaatam ci loolu li Moussa expliqué boobu waa nag buñ paree danañu ubbiwaale téléphone bi pour mbokk yi nga xam ne ñu ngi déglu 96.0 ñu mën a jëlaale seenu kàddu incha allahu rabbi kon sëñ Moussa ba tey xam naa le temps que Mor di ñëw danañ bëgg xam tam association yi ak nit simple yi maanaam comme nit benn jëmm ndax ñooy bokk anam yi ñuy jotee jiw wala déet ma bëgg a ñëw tuuti rek bala may répondre sa question boobu ci mbiru yàq der bi mooy wax naa fii ne bu doon loolu laa nekkee fii yàgg naa fi jóge te nit ñi ñu am fula ak fayda lañu ay nit ñoo koy wax waaye mosuloo dégg borom dëkk mu ne man de ba ma demee ca seko ba jotuma suma jiw loolu moo doon rek firnde bu leer bi ñu toogoon borom dëkk yi di naan ñun de suñu jiw moom jotuñu ko ñun de suñu jiw jotuñu ko ñu xam ne kon la ñuy wax ca Moussa loola moom moo am waaye amul benn borom dëkk bu mos a taxaw fii ci commune bi ne man dem naa jëli suma jiw ñu ne ma alors joxuñu la wala alors jiw ba jeex na mosu fi am xam naa lu bari nag fii waaye am na loo xamante ne man duma ci dugg
dama ne nit du ñàkk noonu. bu dee moo soxna mu ngi déglu téléphone émission bi mun na xool téléphone am ñu ngi koy woo pour mu participer ci waxtaan bi incha allah. léegi la ca tegu ci question bi nga posé noonu. dafa am ay dogal yoo xamante ni moom la ñuy jël ci problème mu distribution semence. muy même ci engrais bi. dogal boobu mooy ren. liñ ci jël te sous-préfet jëloon dogal boobu mooy. nañu séddale gerte gi. waaye nag 20% yi. dañ koy jagleel jigéen ñi. ak jeunesse bi. 20%. ci jiw bi. dañ koy jagleel jigéen ñi ak jeunesse bi. loolu nag. daf doon am. mais ñun dañ ko doon génnee d'abord ci jiw bi ba pare. doog a séddale. ren nag. dañu ne chef de village bu ne. sa poids ba ngay am. da nga koy génnee da ngay génnee 20% yooyu. jox ko jigéen ña ak jeune ña ca sa dëkk. xam ne chef de village moo koy génnee. voilà xam nga kon ñooñu sax gën nañoo noppal ñun. waaw ndax ñun moom fi ñu toll nii dañuy toog déglu rek. dootuñu fi nekk naan alors 20% yi jigéen ñee ko moom alors 20% xaw ma 10% yi jeunes yee ko moom 10% yi jigéen ñi non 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 dañ leen di jox rek ñoom ñu génnee 20% ñoom jëm séddale ko seen dëkk. waaw lii moom moo am ren jii. kon ñooñu noppal nañu ñun de côté man ma ci sant yàlla bu baax nag. waaw li ñu sarto ak ñoom daal. mooy ñoom bu ñu ñëwee indil ñu liste. liste ba dañ ciy bind alors Thierno Amidou. 100 kilos. Thierno Malick. 150 kilos. Mamadou Male. 50 kilos. loolu daal buñ ñu ko indilee ñun. suñu yoon nekkul ci li des. loolu la ñuy fayeeku. def ko ci suñu journal de vente yi. dékk suñu xaalis. jeex na. kon loolu lu ko gën a leer amul. jeex na. ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi déglu seen émission suqali sa gox. 18h jot na ba tegal 26 minutes ñu dalal Alaaji Moussa Dia moo nekk opérateur économique ci commune bu Latmingué waaye yor lépp lu jëm ci wàllu ndox mi. ci commune bu Latmingué waaye courant bi itam bokk na ci liggéey yi nga xamante ne mu ngi koy liggéey fii ci commune bu Latmingué yore ko fa. xam naa dinañ ñëw ci fànn woowu waaye itam defe naa yaa ngi doon jot question mbedd mi. Thierno Amidou defe naa tam mën nga ci ñëw. la temps que ñu jot sunu kenn ki war a def témoignage ñu door ubbi téléphone bi. question mbedd yi bi ñu ci jot daal. mooy yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel bu séddali bi ñëwee. ndax benn man dégg naa ci ki laajte nee na. nit ñi buñ xasee ñëw. ñoom ñëpp ñooy jóorandoo ci taabul bi ba yow noo waroon a liggéeyee doo ko liggéeyee loolu ndax jafe-jafe la bi ñu remarqué la ay nit ñi ñoo ko wax ci téléphone bi ñooy laajte nan ngay dundee loolu ba mun a gérer nit ñi ñëpp bu évacuer leen ba kenn ku ne doo coow ak moom. waaw xam nga loolu ci mayu suñu borom la lay wax. la ca tegu mooy. nit booy liggéey da ngay concentré wu ci li ngay liggéey. xëy na am na ñoo xamante ne sax des temps bu njëkk dañ ma doon xaw a sikk ndax da ngay ñëw ak sa waxtaan wala ak sa nuyoo yu bëri. dama lay fay rek continuer ci li may liggéey. mooy jàmm sant bi. voilà jàmm sant xam nga mënoo tiimu xaalis. yow bëgg a dékk alors li nga xamante ne mooy jiw. bëgg a récupérer. xaalisu engrais. récupérer xaalisu alors mboq. te yow yaa ngi bind journal de vente yi. di delloo ay weccet. di calculer poids bi kii jël. ak poids bi mu dese. yow nga bëgg ci boole waxtaan. day jafe. day jafe. moo tax. lu nit ñi bëri bu ma sëggee ci li ma sëgg. man du ma déglu sax ñeneen lu ñuy wax mun nañ di waxtaan sax du ma ko dégg. ndax maa ngi concentré wu ci suma liggéey. loo juum rek mën na laa rëcc. voilà. donc du ma ñàkkee kenn kersa. du ma ñàkkee kenn teggin. mais nag ñoom ci seen bopp bu ñu bëggee indi problème. dama leen di naan génn leen ci biti ma rappel. loolu moom dafay am des temps. mais bu ñu ñëwee dal. rek man mun naa liggéey même bu ñu wëree taabal bi aussi te dal. damay liggéey suma liggéey ku ci ne ma jox la li war alors nga yóbbu sa alal jeex na. incha allah lii daal moom mooy am. noonu am na solo. waaye sëñ Thione yegg si nañ fi mu war a ubbee ligne bi.
waaw benn question moo ci des. ndax question yi dañuy faral di ñëw kenn kii tamit dafa laaj moom it dafay gërëm di sant. ndax sa yaatuwaay bi nga am. gis na ne même joxem jiw bi bu nekkee ne nit ñëw na yeena la sax. bu nekkee penn nit la sax da ngay jóg bàyyi sa yitte yëpp. dem toppatool ko kooku nee na mu ngi lay gërëm di la sant ci taxawaay bi nga taxawee askan wi bàyyi xel. nga bàyyi askan wi xel. beneen question bi ci am dafa ne moom dafay dégg fii nii benn coopérative béykat bi ñu ubbi ci commune Latmingué te moom taxu ko mu leer ko ñu bëggoon ñu yow nga wax ñu ci léegi nag balaa coopérative bi léegi balaa Alaaji Moussa di tontu ñu fàttali na li Amidou du laaj message yi ñu koy yónnee ci téléphone am la pour yéen ñuy déglu ngeen bàyyi ci xel incha allah ay bisimilah. jërëjëf Thierno. laaj yi ñu laaj yu am solo la mais li ma ciy wax rek mooy dama bëgg nga reprendre at question yi mu mën ko tontu mu leer. kii dafa ne moom dafay gërëm kooku moom dafay gërëm di sant nee na yëg na ne bu dee benn nit sax moo jógee ci àll bi fajaru fa ñëw yee la fekk la ay nelaw dafa jël si engrais wala jënd ci saaku benn saaku urée dina la jaral nga dagg say nelaw ñëw taxawu ko ci soxlam boobu kon kooku nee na dafay gërëm di sant ca teewaay fii nii keneen ki nag dafa wax ne moom dafa dégg ne coopérative bi ñu laam-laamee fii ci commune bi fan lañ ci toll ki nga xamante ne mu ngi may gërëm di ma sant ne ko maa ngi koy sant bu baax te di ko ñaanalit ndax nit ku baax mooy xam mbaax ci nit waaye nit ku bon mënut a xam mbaax ci doomu aadama kon maa ngi koy sant di ko gërëm macha allah ci problème coopérative bi nag initiative bi sax dafa ñëw tombe état fekk ma ci li ma jéem fii ci commune bi bëri na lool li ma fi indi ci projet bëri na lool dama lay jox benn exemple rek dafa am benn année ñi nga xamante ne ñoo ma doon jox engrais ma leen koy jaayal muy SEDAP dañu toog benn année ñu ne ma ñun dañu bëgg a joxe ay hectares waaye dañu seet ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak ñun yëpp yow yaa ci gën a sérieux kon dañu bëgg nga wut say nit ñu jox la ay hectares mboq ak engrais ak urée yëgaluma ko kenn maa toog tànn ay nit dugal leen ba muy téeméeri nit ak juróom fukk xam nga loolu rek coopérative la ma jóge fii jël 7 places man kese dem Dakar bi ma demee ne leen ñëw naa ñu ne ma ñëw nga ma ñu ne bon léegi directeur dafa génn waaye demal bureau nga xaar ko ñoom ñoo ma ubbil bureau directeur ma dugg loolu du weesu confiance bi mu ñëwee fekk ma fa song ma di ma mbaa yàggoo fi ma ne ko déedéet mu ne ma bon léegi xam nga ni ñuy def yow moom duma la tardel fii am na ñoo xamante ne tey dañ leen jox ay chèque ñu dem rang yi alors nangam ca kii ya ca banque ya waaye yow xaaral dafa tijji armoire am ne ma ñaata hectare nga am ma ne ko téeméeri hectare ak juróom fukk mu ne ma dinañ la indil ku ci nekk 20 kilos hybride hectare bu ne juróom benn saako engrais lay am ak ñeenti saako urée xam naa foofu mën nañ di continuer di jëlaale auditeurs yi waaw ci 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah ci ngeen di jaar pour dugg ci jotaay bi ku ñëw rek asu nga bàyyi ko mu ñëw incha allah ci bisimilah waaw léegi ñu jox ma loolu ma ñëw année boobu aywa Lat FM salaamaaleykum waaleykum salaam Lat FM waaw ñu ngi siyaar bu baax na ngeen def ñu ngi sant bu baax baal ñu yokk kàddu gi Thierno Amidou mu ngi lay dégg yéen a ngi ci jàmm ñu ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah Moussa mu ngi lay dégg maa ngi lay dégg ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax alhamdulilah yàlla nangu ziar lu bëre bëri sant yàlla noo tudd fay wootee
Ibrahima Aan lañ koy wax Aaneen. Ibrahima Aan. Ibrahima ñu ngi lay ziar bu baax Aan. macha allah Aan. delloo siyaar na ngeen def. alhamdulilah Ibrahima doo ñu bàyyi ci kàddu gi. émission bi. ok. waaw Ibrahima waaw. ñu ngi lay dégg. allo. allo waaw Ibrahima bisimilah waaw. ñu ngi teewlu émission bi ñu ngi koy déglu. jërëjëf alhamdulilah Aan. waaw di ci am kontaan bu baax a baax. alhamdulilah. alhamdulilah. kontaan ci Moussa moom xam naa ne ko bu baax waaye am na xam nañ ci moom tuuti rek. ndax léeg-léeg bëriwul waaye ñëw nañ ci teewal bi. li gën a ay waxtaanee nañ ko lu jiitu émission bi tey. ndeysaan. pour ni muy recevoir nit ni mu amee ci nit yëg. ak li mu yore maanaam boo ñëwee ci moom booy am ak boo dul am maanaam dana wax joo xam ne sa xol du jóg. macha allah. alhamdulilah loolu moom xam nañ ko ci moom. macha allah. wax dëgg yàlla loolu seedeel nañ ko moom seedeel nañ ne moom wax dëgg yàlla fi muy recevoir ni daal am na solo lool am na yëg ci doomu aadama daal. macha allah alhamdulilah. jaxasoo ñoo moom na bu baax li ñuy laaj ci moom li benn kii nag la ñuy laajte maanaam commission boobu. commission bi daal la ñuy laajte naka lañ koy tànnee daal commission bi war a joxe gerte googu mu doon wax léegi. naka la ñuy tànnee commission boobu daal lañ bëggoon a xam. incha allah ñi ko seq commission bi naka lañ leen di tànnee. d'accord. baax na incha allah. waaw loolu daal lañ bëggoon a xam daal mu leer doole ñu ak leeral dinañ ci ñëw fu soobee yàlla. waaw incha allah. baax na jërëjëf Ibrahima jërëjëf. waaw kay jërëjëf Aan. 33 910 15 80 xam naa nag da war a gën a am na lu ko raw ci commencement émission bi waaye loolu danañ ci ñëw mën nga àggale question bi nga nekkoon auditeur bu ñëw rek ci 33 910 15 80 incha allah danañ la jël waaw ci hectare yooyu. noonu laa def ñu jox ma lépp. ma indi ko fii woon nit ñi ma bindoon yëpp jox leen ko. mu xawoon a tardé tuuti. ba ni ma ko bëggee woon pour ñu rembourser ko noonu demeewul noonu. waaye gars yi bàyyiwuñu ma. dañ ma ne ñëwaatal. ndeysaan. kóolute. ma ñëwaat. ma yóbbuwaat liste. liste ba ma ko yóbboo dañoo yokk engrais bi. juróom-ñetti saako engrais juróom-benn saako urée. yemuñu foofu. dañu dem hectare bu ne nit ku ne ñu jox la 10,000 ak juróom-benn ci xaalis ne pour ñu nawetoo ko dimbale kooku. kooku maa ko def. lu tax bindoo ma ci woon man. fii dafa meloon ni traite. ndeysaan. waaye na ma ko soxlaa woon demeewul noonu. waaw noonu la ko yàlla dogalee. ndax béy nañu mënuñu ko fay 100%. dañ ko waroon a fay. allo asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatulah. man la Pape Seck Kër Aliawa. Pape Seck na ngeen def. ñoo ngi leen di ziar lu bëree bëri bëri. sama jarbaat. di ziar suñu nijaay jooju nga xam ne moom ngeen dalal tey. alhamdulilah ñun ñëpp ñu ci am mbégte ak bànneex. sant yàlla bu baax jërëjëf Seck. ndax toujours damay wax ne commune Latmingué yaatu na yaatu boo xam ne. ku ko mën a jiite lu mat 10 ans wala 15 ans. ci wàllu jiw ak engrais. ci benn loxo ci benn doomu aadama. te kenn mosul wax ne man jotuma sama li ma war a jot. wala kenn ku mën a taxaw ne Moussa def na ma nangam. amul kenn ku mën a taxaw ne li ma sama ak sama élève jotuma ko fa. macha allah. lu métti lu mbooloo mi bëri dana ko maîtriser ba gérer leen ba ku ci nekk la nga war a am di nga ko am ku ci nekk la nga war a yóbbu da nga ko yóbbu. jërëjëf. ku jiite mbooloo nag benn affaire da cee nekk. nit ñi dañuy wax ne ku jiite mbooloo da ngaa war a may gis nga am na mbooloo jamono ji ku leen jiite te amoo fulla ci sa bopp amoo fayda ci sa bopp. gis nga booy fula wut fula da nga koy déparé ci say tànk. te moom li muy def amut ci Alaaji Dramé bu Kër Aliawa amut Pape Seck bu Kër Aliawa amut Samba amut Demba. macha allah. da koy teg ci norme yi ba keroog ku ci nekk li nga war a am di nga ko am. moo tax émission bi dama ne leen jarutoon ngeen di ko wax muy wax na bàyyi ubbi ligne bi nit ñi waxal ko. ndax li mu jiite askan wi ñun soo bopp damaa judd fekk mu jiite ko. kooku mooy Pape Seck. kon nag léegi kon bu ñu demee ba léegi bi nga woowee ne Mor Soxna na ubbi ligne am ma ne ko Mor Soxna bu ubbi ligne am bàyyi leen ma dugg. li yaa Moussa dëgg-dëgg dañ lay ñaanal yal na yàlla guddal sa fan. amiin di la ñaanal li nga jiite ci njaboot bi yal na ko yàlla barkeel. amiin Seck. léegi xaaral ma jox la chef village Alaaji Dramé. bismillah ndeysaan. allo. Koromak. Kores. anda kemle premier avant l'état sen. Adega ka adona o laynga. Laykinu. Ko kurpoño la fegara. No laykinu. dafa am tur bu ma koy wooyee mu ne bu ma ko tudd tur woowu wala bàyyi naa ko.
waaw waaw na ngeen def rek. alhamdulilah. xam nga seen départ wax. dafa am wax bu ma dégg mu wax. gis nga El Hadj Moussa moomu. man dafa am benn baayam bu nga xam ne. sama xarit la woon. may faral di waxtaan ak moom di wootaante moom téléphone. waxuma papa bi ko jur de mais même papa boobu rek. lim ko daan ñaanal. ak lim daan wax ci moom. ko loolu rek doy na ko garanti. macha allah loolu rek doy na ko garanti. parce que man toujours suñu waxee ñaari ban ñett su ma ko woowee téléphone mbaa moom moo daan woo. mu ne ma alaaji mu ne Moussa daal andi xaram laykan daal Moussa daal andi xaram laykan daal. te daal xam waa si dafa roog. xam nga doo fonkoon séeréer. te bon comme man. Latmingué fii laa juddoo fii laa yaroo. maa ngi ñoom ñëpp ñu doon ànd. bon de telle sorte que. su ma fa xasee dugg rek kenn dootu waxatee man wolof. séeréer rek dañuy wax ak man. y compris moom El Hadj Moussa moomu. de telle sorte que. depuis mu nekk ci seko bi ak léegi. man El Hadj Dramé mi nekk chef de village Kër Alewa. non du ma déplacé sax damay def li may def rek yónni. macha allah lépp lu ma bëgg daf ma koy defal te li ma koy defalee noonu la koy defee kenn amul xaaj ak seen ci benn doomu aadama. waaw ni muy traité kii moom lay traité clé moom lay traité clé. lu jëfe ci doomu aadama. waaw te gis nga fi mu nekk nii boo xoolee tey alentouru 84 villages yi nekk ci commune bi yëpp tey. amul ci benn dëkk bu nga xam ne tey da nga fa dem. te waxul na le kii Moussa di sama nangam la Moussa sama nangam la sama nangam la Moussa sama nangam la. te loolu rek laa biire ko def ak ubbeeku ak yaatu. li ciy teg daal mooy. di ko ñaanal. suñu borom bi tabaraka wa taala. jërëjëf gën ko yokk. amiin may ko fan bu gudd wa ànd ak wér gu yaram. aaral ko ak njabootam aaral ko ak am-amam. téewale ko saytaane musiba balaa cat lamañ ak pexem noonu. ci barki alquran ci barki yonent bi. waaw. jërëjëf. baax na kon ñu def noonu. vraiment kontaan naam lool. waa nijaay jërëjëf. jërëjëf Seck nijaay jërëjëf. jërëjëf tamit mu ngi lay nuyu mu ngi insisté ci téléphone bi xam naa dafa mënul dugg waaye xelam mu ngi ci émission bi waaye na dugg 33 910 15 80 na fa jaaree 15 80 bu ko defee bu ñu amee benn auditeur mën a tëjagum ligne bi moom mu àggale fi mu toll bu ko defee ñu door a ñëw ci ndox mi ak courant bi itam dina doon lu am solo kon bu ñu amee benn auditeur ci 33 910 15 80 su ko defee dañuy tëj appel bi bu ci kanam dañu ko ubbiwaat incha allah rabbi kon El Hadj Moussa am na foo tolloon ba ci hectares yeeg yooyu. waaw li ma doon wax ci hectares yooyu rek. ba nga sori woon ko sax ba ñëw ci fukki junne ak waaw fukki junne ak juróom-benn nit ku nekk. ndax gars yi moom dañ leen doon jox ay chèque man dama ñëw ñu ne ma duñ la jox chèque. ci armoire yi nekk foofu la ñu tiiree. nga xool téeméeri hectare ak juróom fukk nga calculer ko. hectare bu nekk 80 000 francs. ak juróom-ñetti saako engrais ak. juróom benn saako urée 20 kilos mboq. waaw loolu laa wax ma indi ko fii mel ni traite. ma ne leen góorgóorlu leen nag. waxuñu leen lenn lu dul indi poids bi. ba poids bi mot boo jaayee ba sa xaalis mot loo dese. ñoom mun nañ ko jënd. waaye loolu nit ñi ñoo ko échec loo. mais ñoom it tamit seeni borom. xamuñu nu ñu may def ñu ne ma lii du ci yow. xëy na nit ñi ñoo mel noonu. waaye ba léegi kenn sonn lu ma ci. macha allah kenn ñoom it ma leen di sant bu baax. FM salaamaaleykum. allo. baal ñu wàññi rajo bi nag la fay wootee. na ngeen def. ñu ngi sant yàlla bu baax tur bi nan la fay wootee. man la Samba Diary Kër Paate. Samba Ndiaye bisimilah Ndiaye. allo. ñu ngi lay déglu bu baax Samba. maa ngi leen di nuyu. ñu ngi lay delloo nuyu fay bu baax a di baax leen gërëm. alhamdulilah di sant si. waaw Moussa moomu. waaw. di ko nuyu di ko sant. ma ne. waaw ñu lay dégg waaw. Moussa de nit ñi ñu ngi koy bakk di ko man di ko kay. ndeysaan. mais nit ñi dimbale wuñ ko. ndeysaan. ndax képp ku fi jël ci moom dara. soo ko delloo. wallaay ndeysaan. nit ñi dañ ko sonnal di ko bakk di ko kii mais ñoom. wax dëgg yàlla. wallaay.
dimbale ko ndax dégg ngeen li mu wax noonu képp koo jël képp ku mu dimbale ba jël. su ko delloo. wallaay dëgg la wallaay dëgg soo mun naa dëkkee noonu rek. nit ñi nañ ko dimbale bañ koo bakk bu leen joxee dara ñu delloo ko ci. jàmm wallaay ndeysaan wallaay dëgg la. ah. dëgg la de dëgg nga wax de. dëgg bu Moussa loolu mooy yoon. dëgg bu wër kër nga wax. kii ak kii yëpp képp ku jox koo lebal nga dimbale ko jox ko lebal ko na la delloo. wallaay dëgg la wallaay dëgg tax la nga mun a uti yeneen indi. wallaay wallaay kay wallaay. yow ku baax nga. wallaay ndeysaan. ñëpp xam nañ ku baax nga mais nit ñi nag góorgóorlu. jërëjëf. waaw nit ñi nañ góorgóorlu lépp luñ jël nañ ko delloo. lépp loo leen dimbale indi ko nañ ko delloo. Samba jërëjëf. jërëjëf waaw loolu laa ci amoon li ma. jërëjëf Ba jërëjëf. xam naa mën nañ tëj foofu téléphone bi di jaajëfal ñuy woote jombut bu ñëwaatee ca kanam danañ leen ubbi ligne bi encore ndax 19h13 16 minutes la waaye ñu fàttali itam seen émission Suxali sa gox sunu sponsor mooy Lamzo Habillement nekk ci marché central bu Latmingué lépp loo léegi naa ko mu jaay daal may la xar macha allah loolu la wax daal moom xam naa bu ma paree mën naa fa jaar léegi ndax xaru tabaski bi dafa xaw a manqué Alaaji Moussa ba tey ñu ngi rafetlu jotaay bi ma ñaan leen tuuti rek dafa am ñaari question yoo ma posé woon lu ñu laajoon ci téléphone bi te répondre ma ci mooy ma bëggoon na njëkkee woon dama gërëm ki nga xamante ne moo ma doon gërëm noonu di ko sant ma ñëw ci beneen question mu ne nan la ñuy tànnee commission bi ak problème coopérative bi commission yi di koy tànn mooy chef de village bu ne boo xamante ne sous-préfet tànn na la ne yow da ngay bokk ci commission bi da nga cay bokk chef de village boobu nag bu mënee ñëw xayrun bu mënut a ñëw it mu wut ku ko teewal ñeneen ñi muy jigéen ñi mairie moo koy tànn ak jeunes yi mairie dafa am ay conseil yoo xamante ne dañoo ŋànk problème mu agriculture kooku président commission ba moom mooy d'office mooy jiite commission bi à part président bi moom la moom bu mënul ñëw dafay am ku koy teewal ñi ci des conseil de la jeunesse mooy Aliou kooku moom dafa d'office ki nga xamante ne moom mooy représenté jeunes yi doon alors yore loisir ak ci sport waaw mooy Ablaye Sène kooku dafa d'office yeneen alors organisation yi mu mel ni Agri Jeunes aussi ren ci la bokk groupement des femmes yi ñooñu dafa am représentant mooy xadiwuli lii moom mooy former commission yi lii boole ko nag ak gérant bi ak ki nga xamante ne opérateurs yi ñoo ko tànn ne alors yow réunion sax bu amee teewal ñu comme man nii parce que Matar loolu la may wax suñu opérateur la fii la nekk dem suñu opérateur la moom mooy joxe alors fii donc réunion bu amee ñoom dañ may woone teewal ñu mu doon seen représentant mooy Matar ak dem di moom mooy commission bi bien vrai que man maay seen gérant nag mais bu ma ñaawaloon wala may lekk seen alal dootuñu ma ko jox mosuñu manqué benn dërëm lépp lu ñu ma jox dama koy saytu même bu manqué ñoom duñu ko yëg parce que mënuloo joxe jiw ba mu jeex te amul lu ci manqué waaye man may fay ci suma poos saako laa wax bu ci desee man maa koy fay ci suma poos amul commission de duñ ko laaj benn commission kooku moom na leer donc kii nga xamante ne moom moo doon laaj problème commission yi noonu lay demee problème coopérative bi muy dégg nag dama tàmbalee ci avant coopérative ñuy xelaat état di xelaat ne nañu ko def man dama ko tàmbali ba ci daaw jéeg ministre bi moom moo ñu jox Makumba 250 hectares mu ne ma gérer ko Makumba daf may jox liste yéen ci ngeen bokkoon te mu bokk bu weex boobu neex ci cere bi jeex na waaw boobu moom dinaa ko firndeel voilà caare ci la bokkoon Kër Bàkk ci la bokkoon Latmingué ci la bokkoon yëpp man maa ko joxe ñu teg ko ci suma loxo seen jiw ak seen engrais seen urée tout bo si ak seen dix yi ñu jiwee voilà bi dix yi Makumba ne ma léegi da ngay former coopérative wala nga former fédération lii la ma waxoon daaw jéeg kon avant état bi di falu
bu ko nekkoon de nit man dinaa former coopérative. parce que ma kumba moo ma ko waxoon monsieur le maire. former coopérative wala nga former fédération xaw ma noo koy tuddee nag mais na nga ko former. yàlla def état bi ñëw. ne alors nañu former ay coopérative. kon man ci la ma fekk. ma ne kon comme man ci la ma fekkoon kenn du ma ci jiitu. ma woote. bi ma wootee aussi ñëpp a ma wuyu si. man dew ma wuti ay membre de. mosuma jóg wuti ay membre bokkuma ak ñiy wuti ay membre de. mbaa ngay jéem a yàq man di may def faalewu ma loolu. duma ci sax wax. parce que boo déggee ngay naan diw nii diw man ne la daf may yàqal booba yow nit ñi dañ la wuyu siwul. nit ñi dañoo am ci man confiance ma sante ko yàlla bu baax. ba ma ne damay former coopérative. ñëpp dañoo daw ñëw. lan moo ko indi parce que confiance la. confiance boobu nag bugguma mu dëñ. dama koy sàmm ba ba ngay sangoo suuf. alhamdulilah macha allah. te li ci war yëpp yoon bi nga xamante ne ci nga war a jaar ci laa jaar. woo naa der. mu ne ma fexeel nga jàpp jour. du am nga ay membre ma ne am naa ay membre mu ne jàppal date ma ñëw montel la coopérative bi. li ma def man kese man maa ko def. mun naa waat loolu. te ki nga xamante ne moom moo ñëwoon. moom loolu daf ko waar. kenn nit. nga former ñaari coopérative ci benn salle. déggoo ay kurpeñ. déggoo ay werante déggoo ay xëccoo man rek man maa ko def. ñu ngi jéggalu nag Yoro Diallo mu ngi insister ci ligne bi. ñu jël ko xam naa xarit la. te def ci bugg a témoigner. Alaaji Yoro Diallo dafa mel ni demande na de. waaw non am na solo xam naa bu ñu bootee ligne bi dina ci mën a ñëwaat léegi man dama ragal ni fii bu ñu fi yàggee. xam naa Thierno tam boo ko defoon silencieux dina gën a baax. allo. Alaaji Yoro Diallo. alhamdulilah sant yàlla. ah non Alaaji lay wax tey. waaw Alaaji lay wax. nawaani rajo bi. buñ ci invité Moussa Diabo. danañ am lu leer a leer. ci wàllu ndox mi. danañ am lu leer. ci wàllu électricité bi nit ñi li ñuy wax. yëpp dana leen li may ñaan na mooy. ubbi antenne bi day xaw a yàq leeral bi parce que day am ñoo xam ne dañuy téye ligne bi wax mbaax bi ba mu ëpp xam nga mbaaxam moom kenn xamul fu muy toll. waaw mais boo toppee mbaax bi dañ koy war a bàyyi tuuti mu développé ci liñ ko question yi ñu ko jox dañ ko war a bàyyi tuuti mu développé mu leeral ko ci bopp ni parce que am na ñoo xam ne xamuñ ni ñuy joxee fekk ko xamuñ ñu ndox di doxee xamuñ ñu lamp di tàccee dañuy taxaw rek di wax lu leen neex dëkk bi di yàq deram yàq deru maire yàq deru kenn li ñuy wax teguñ ko fenn teguñ ko ci benn leer buñ buggee lu leer la. Alaaji Yoro nañ ko déglu bu baax mu leeralal la. Alaaji Yoro. ok salaamaaleykum. Alaaji Yoro. waaw. man loolu sax jot naa ci message mu ne ma lan moo tax mu topp maire bañ koo bàyyi dafa bañ ñu nangu seko bi. loolu voilà. xam nga loolu yëpp mu ngi ci biir. da ko leeral la mu leer. kon ñu bàyyi ko mu toj. rek ko fa taaj. kon ñu bàyyi ko mu toj daal incha allah. waaw na ko toj ba mu leer na ko tax a toj. baax na incha allah tegu fa ko keneen tegu ko fa ay opérateur ñoo ko wóolu di ko jox alal mu koy gérer na mu waree lu ci manqué mu ca poosam lay dindi fay ko loolu lu ma leer la xam nga umpante wu ma ak moom. jërëjëf Diallo. loolu leer la. jërëjëf Diallo. te day dimbale li Samba Diarry wax lu am solo la tey bu fekkoon ne ku ñëw ci sekko bi yoreel ko per ñu peinture la dana bari ñoo xam ne dana ñibbee ak ay peinture yu bon. kon baax na kon loolu moom duñ ko def moom. waaw bu fekkoon ne tey yëpp di delloo si wuñ ku delloo si wuñ rek mu doon la benn encre. kon da nga gis encre ñu ñibbee encre ku ñu. kon baax na incha allah jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax. mooy sukk fayaat loolu ci dooleem ci ñàkkam ci dëgale ngir bugg Latmingué commune Latmingué dox rek loolu moo ko ñor. jërëjëf Diallo jërëjëf ci témoignage yi.
yàlla na yàlla fay. léegi Thierno liy des bareetul ci minutes yi. waaye bëgg naa ñëw ci ndox mi ak courant bi. parce que bu ñu xoolee dëkk bi man danaa gën a soxlaa xam ba yàlla dogalee docteur Macoumba Diouf ñëw ci commune bi. lu mu fi fekkoon ci courant ak par rapport ak jamono ji tey loolu danañ ci bëgg a xam waaye tamit lan may itam da ngay dégg jafe-jafe ndox am ñu koy jàmbat te nekk fii ci biir dëkk bi wala sax biir commune bi mairie itam lan lay xaar pour amaat beneen forage boo xam ne dana mën a ñëw seconde yi fi nekk. jërëjëf sëñ Malick. dafa am fu ma doon complété ci mbiru ki laajoon problème mu coopérative. waaw bisimilah. ma ne ñaari coopérative la monté andoo ci benn bés ci benn salle. muy coopérative agricole. ak coopérative des éleveurs. ci suma xaalis. laa def dépense yëpp xaaruma ci kenn. woote ñëpp ñëw daje. ma jël responsabilité boobu jox ko Modou Sarr. ne mënuma jiite ñaari coopérative yi waaye dama bugg. askan bi développé. macha allah. béykat yi gis ci seen bopp éleveurs yi gis ci seen bopp xam nga kon loolu ñorut ma. pour jiite. non ñorut ma. bu ma ñoroon. ma seet ku takk ci man. ma ne jiite ko. waaye Modou Sarr. séeréer la rek may séeréer. waaye dama leen ne seet leen ku leen doy. maa financé. waaye simple membre laa ca. loolu moom lu am la. gàdduma sax poste responsabilité. ci biir. coopérative boobu. bu éleveurs yi. lii dañu toog ma ne leen tànn leen ay nit poste bu ñu joxe ñu ne ko soxla nit yëkkati loxo ñu ne bindal. benn coow amu ci. yàlla defal ñu sutura. ni la coopérative bi demee. macha allah ki ñëwoon mu ne part sociale nag la ñuy joxe. part sociale 5000 francs la. part sociale boobu. nit ki moo ko moomal boppam. mu ngi mel ni tey ñu ne bon nañu dajaloo ñun ñii. alors dañuy cotiser. kenn ku ne. indi 5000. na nga indi junne. loolu mooy part sociale. Moussa moomu ko. Mademba moomu ko Masamba moomu ko. ki jóge woon DER ne. lii doxal nag coopérative bi mooy carte de membre. boobu jafuñu carte de membre waaye récépissé ba sax suma alal la. xaaruma ci kenn. dama bëgg lu baax. dama bëgg askan bi am lu baax. suma alal laa ca def. carte de membre bi barke démb rek lañ ko doog a commencé waaye fekk na li ma ci dépensé bëri na lool. bëri na lool. carte de membre yi. dama koy préciser 2000 francs la. membre bu ne. 2000 francs ngay def. 2000 francs yooyu. ci la ñuy wut carte bi. ci la ñuy def badge bi. ci la ñuy def photo bi waaw loolu yenn na maana. voilà lii moom mooy coopérative bi. laaj bu suñ simple ren ndax dafa continuer ba léegi nit ñi di verser wala dafa arrêté. waaw dañoo ko bëggoon a arrêté. bi ma dajeelee bureau bi. ñu ne man léegi nag nañ ko arrêté. ku ci bëggatee bokk nangam ngay def fixe prix. ma ne déedéet. yow mënuloo nit ñi di la dawal. am ñuy wut ay nit mu tëleen yow ay nit di la dawal si nga ne danga leen di dàq. man duma def loolu. damay bàyyi nit ñi ñu ñëw. comme man la ñu taamu. nañu ñëw. bokk. ku ñëw dama lay bind ba tey jii. macha allah ku njëkk ka la mu defoon. ku mujj ki it loolu lay def rek. macha allah yow nag ça dépend ci yow bu la neexee nga def part sociale ñaari nit muy 10 000. bu la neexee nga def ñetti nit muy 15 000 bu la neexee nga def benn. ça dépend foofu aussi dafa mot a leeral. mooy tey jii. buñ ñu joxoon loo xamante ni dañ koy séddale. ki bokk ki def ñetti part mënul a bokk ak ki def benn part. nu ñu yemle. nii lay demee. ndax tolloowuñu li ñu cotisé. voilà kon yaakaar naa question boobu leer na nañ. waaw. ñu rapidement Moussa ñu dem ci wàllu ndox mi. ndax ay jàmbat. bari na ci commune Latmingué parfois. rek ñu ne commune Latmingué amul ndox. waaw foofu laa doon ñëw. fii ay forage am pare ñoo fi ne. xam naa nag émission bi bu mënee am deuxième partie. na ko def ndax dëgg la ay forage yu bëri ñoo fi nekk gox gu ne am na forage. fii amoon na forage. forage bi panne. yàlla def
Malick Gueye ñaan pour askanu Latmingué commune Latmingué. forage. ñu ñëw gas fi forage. forage bi dañ ne woon forage privé amul. ba am na moment yoo xamante ne jëloon nañ ko ci loxoom. mais après dañ ko delloowaat. maire def ay jéego. bien vrai que beneen forage amul fii ci Latmingué lay wax de. du ma ne ci commune Latmingué de. Latmingué lay wax beneen forage amul. parce que yeneen dëkk yi am na ay forage mais góorgóorlu na bi dëkk bu ne am na ndox. amul benn dëkk boo xamante ne tey jii dina taxaw ne man awma ndox amul. maire moo def loolu. ñoo am na ñu taxaw ñu ne Latmingué amul ndox. waaw c'est-à-dire Latmingué am na ndox sax. mais benn forage bi la. ndax Latmingué dafa yaatu. te gox yi koy wax mooy gox yi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw montagne bi. waaye bu nekkul loolu. dafay am ndox. man maa ci toppoon di attaqué Malick saa wu ndox manqué. man na nga laaj Lamine Soxna. Malick am na tiwo yoo xamante ne sax bala may jàll di ko fàtte tiwo yoo xamante ne dañu mës a def réunion boobu maa ngi bokk ci commission bi. ñu ne daal dañu am problème mu ay tiwo ma ne leen xaalis bi ngeen di am nii. mënu leen ko dajale ba def ci dara. waaye léegi ni ngeen di def mooy nañu bind demande. yóbbu ko. ñi nga xamante ne service hydraulique ñoo yore ndox mi. su boobaa ñoom mën nañu dimbale ba ñu bindee demande boobu def ko. ma ne leen da ngeen di wuutaat aussi welo. ci la ñu def demande boobu. yàggul ñu sarcel ñu ay camion tiwo indi ko. tiwo yooyu gasoon nañ ko. ba dugal ko ci biir suuf ba suul ko. temps yële la ñu ko raccordé. ñu nekkaat ci ndox di xaw a manqué parce que fa courant bi nekk dafa faible. mooy dagg yu ndum courant bi bu faible rek ñoom du ñu mën a root. ñu nekk ci ba fi ñu toll nii ñu jënd groupe. nga xamante ne courant bi bu faible dañuy taal groupe bi. pour ndox mun a am. macha allah lii moom moo fi xew. léegi nag xam nga tout le temps munoo nga ne da ngay root di root dañuy root ba. alors mband mi fees mais ñiy consommer ndox moo bëri. dañuy dem mband mi bu wàccee rek. ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw montagne bi. seen ndox dafay wàññeeku mbaamu coupé. mooy waral coow yi. mooy waral coow li. mais nekkul ne ndox dafay manqué éternellement non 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 ndox mi moom mooy manqué. parce que day fekk li ñu root wàcc. te xam nga guddi gi yëpp aussi mënuloo ngay root bëccëg root guddi root suba. da ngay root ba mu fees rek nga taxaw. soit su subaa nga teel a xëy encore root. nii lay demee nit ñi bu ñu rootee root bi bu bëree rek ndox mi pression bi dafay wàññeeku ci kaw. ci montagne bi lii nag moom moo waral. da ngay dëgg ay ñaxtu rek. voilà forage bi nii forage bi naa. voilà ma ne leen ma teg ci. maire defoon na ci ay démarches. yu bëree bëri. ba mu am ñoo xamante ne ñëwoon nañu pour implanter. forage fii. keroog ñun ñoo àndoon. man njëkk a ànd ak ñoom. woon leen site. ba ñu ñëw natt ko ba implanté ko ba samp ko. ne dinañ ko defar waaye état moom mooy demee noonu. état bu daanoo rek. léegi la cay tegu ay difficulté lay doon. mais ñun am nañ rencontre ak ministre bi. Makumba moo ma woo monsieur le maire ñu ànd dem ca réunion ba chambre de commerce. keroog ministre bi ñëw na. waa ji bi muy exposé di lim forage yi. limaale na forage boobu ne forage boobu moom dina am. bu Latmingué macha allah loolu moom nouvelle bu neex. man loolu rek laa doon déglu. kon information boobu voilà. fii lay xewee fii ci. voilà suqali sa gox. voilà yàlla xam na loolu. état bi te Makumba bu dégloo dina xam ne li may wax lu dëgg la. ñun ñoo ànd ca réunion ba chambre de commerce bu ñuy lim forage yi ñu war a defar ñu limaale bu Latmingué bu ñu war a defar. kon nañu wax ne ñoom Bassa ak ñoom waagaan nañu muñ tuuti rek. waaw léegi forage ñëw. voilà bu ñëwee nag ci montage bi lañ koy teg ñëpp mun a. waaw xam nga xaw ma woon ne sax ñooñu ñooy ñaxtu. mais man dama calculer ne ci laa bokk. man ndax man ci montagne bi laa bokk. waaye man sax des temps dafay manqué ba may woo Lamine Soxna bu manqué rek man may woo Lamine Soxna. ñu ne kon mband mi wàññeeku lu mu guddi dañuy woowaat alors ki nga xamante ne moo yore forage bi. gérant bi. macha allah lu mu guddi mu dem rootiwaat. te forage bi ñoom dañoo war a am habitude di ñëw fii di fay communiqué buy wax jafe-jafe boobu. waaw
waaw ñoom it nañ am habitude boobu di ñëw fii bu fekkee courant war na forage war na mën a am problème mu ndox suba sax dafa jaadu xam rajo baa ngi fii ci dëkk bi jege leen suñ ko fi annoncé ñëpp dinañ ko yëg maa ngi woon ci courant bi situation courant bi fii ci commune bi waaw 2014 ak léegi waaw bi fi yàlla indee maire nga bokk ci équipe bi mooy Aladji Moussa Diabon fan ngeen toll ci wàllu courant bi fii ci commune bi xam nga da ngeen may laaj loo xamante ne man loolu rek laa xam mooy ci mbiru agriculture mooy ci mbiru ndox mi mooy ci mbiru électricité bi daal laaj ñu fi loo xam non moo tax ma ne leen bi may ñëw fii du ma bind pour bind di lire non parce que commission hydraulique mooy ndox mi man lañ ko dénk commission électricité bien vrai que du compétence transférée waaye dafay war a am suivi mooy suivi évaluation voilà kon loolu maire ci mbaaxam dénk ma ko yàlla def na it sant naa ci yàlla bu baax a baax ndax ba ma ko dénkee ak léegi yàlla mu ngi ciy def xiiwal jaarale ko ci monsieur le maire waaye it du ne alors jigadi naa ko jigadi wu ma ko def ndax am na ay secteur peut-être yoo xamante ne xëy na secteur bi ni mu doxee booba doxewu ko loolu nag ci ndimbalu suñu borom la ak xereñu monsieur le maire bi muy jot commune bi ñeenti dëkk ñoo amoon courant ñeenti dëkk 4 villages ñeenti dëkk mooy Latmingué neexoo ak état xereñ am xam-xam buggal dëkkam buggal communauté am moo tax mu xaar ci tànku tubéyam bañ ne du leen may jàmm chaque jour que jëfee loolu lay dox guddi ak bëccëg ministre bi fi nekkoon doon waayam nag te déggal ko it lu mu ko laajoon mu ne dinaa ci jéem te jéem booba loolu moom moo àndu macha allah gis nga lampadaire yi ay 250 yooyu ñoom ñoo ñëw mu tasaare ko ci commune bi ñu topp électricité yi courant bu taxaw 84 villages la ñu am mun naa wax ne 80 yëpp am nañ yu officiel 84 villages laa la wax de te ñun suñu commune bi amul commune bu ko ëpp ci Sénégal su dul benn commune ñu conk sil moom rek moo ko ëpp 84 villages yeneen communes yëpp ay 50 54 52 fanweer ñun 84 ñu am 80 villages yoo xamante ne dañ ko électrifié yu officiel ñeenti dëkk moom moo des yu officiel mun naa la ko limal Sangil Yigo Senci Njaayeen Kër Bàcci Olo Kër Jebel ñeent yi ñoo des te ñooñu ñu ngi en cours bind nañ leen déjà ci ñi war a am natt nañ leen waaw tey man mun naa waat ne am nañ 100% xam nga wax naa ñeent ñoo amul waaye mun naa wax am nañ 100% macha allah li tax mooy dafa am ñeenti amoo yoo xamante ne ñu ngi ci biir te am courant ñeenti amoo du officiel déedéet koy lal gis nga fa pël ya dëkk ñu mu sore amoo la waaw am na courant boo nemee Kër Bukar am na courant dëkk ñoom booy saare ay naabe amoo la am na courant koy lal pël amoo la te am na courant kon remplacé wul ñeent yi kon loolu du 100% 100% la kon sa waay dañu war a sant suñu maire bi bu baax ku mel ni moom waxuma amul de waaye xëy bu fi jógee bala mooy amati waaw léeg-léeg da ngay dégg sax ci question yi dañu naan maire indiwu fi courant wala courant du compétence wala courant du compétence su maire yi ma ne leen nag ay la yéwén waaw ma ne suma nijaay la de Babou Sadj du fi la nekkoon waaw est-ce que defoon na loolu déedéet est-ce que mënoon na kon état nekku fi woon kay waaw état nekku fi woon bi Sadugub Diabong nekkee fi kay bi Modou Lo nekkee fii nag kay Alaaji Njaay nag kay est-ce que loolu amoon na déedéet gis nga nañu bàyyi seen waxu caaxaan yooyu ku xereñ ku ànd ak état xam li ngay def am xam-xam liggéeyal leen
wax leen li nga soxla ñu bëgg la fajal yow sa soxla xam ne yow liggéeykat nga mooy am loolu neexoog état te di leen di liggéeyal. d'accord macha allah. kon mbaa ñeenti dëkk yi des kon du xaw a yéex balaa loolu du sotti parce que da ngay gis am na ku ma mosoon a dalal. bu nekkoon état bi fi jóge nii moom moo fi nekk ba léegi pare na. léegi kon laaj bi dafay doon kon bu ñu dellusiwaatee tuuti laaj bi dafay doon kon da ngay gis ko xam danaan la suñ commune koy yor ku ne dafa war a ànd ak pouvoir ndax loolu da nga koy confirmer kon ci li nga wax nii. ma ne. am na ñu fi jaaroon laa wax ànd ak état. te mënuñu loolu. saa dugub jaamu dafa mos a contre état du PS la woon. Modou Lo du PS la woon. Alaaji Njaay du PS la woon. waaye non xoolal yéen yi moom dañ ay wax yu ñàkk xam-xam la. ñàkk xam-xam la. kon mairie mën na bañ a ànd ak état ci wàllu parti politique te teewul li état war ci yow dafay def. mais état li mu war a def du ko def. ok bu ko deful nga xam ne daf lay jéem a xeex di. waaye devoir am la pour moom mu def ko. na nga xam fi ngay jaar rek. mais bu boobaa est-ce que bàkk bi du dañ jubal jubbanti bu fekkee yaa ngi xool ka ànd ak yow. waaw ma ne. jubal jubbanti. fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. lu yàgg la daal. lu yàgg la. macha allah. gis nga. booy sàmm ay nag. yaay xam. bu ci. waaw ruudi. waaw. bu ciy jàdd dem ci tool yi. voilà kon dafa mel ni. te ñëpp mënuñu rek. yow fi nga bëgg a jaar ñu jaar fa. macha allah. kon da nga jàpp ne maire. docteur Macoumba Diouf. moom dafa xam fu mu jaar. dafa xam fu muy jaar. moo tax mu réaliser li mu réaliser. moo tax li mu réaliser ko te yàgg na ko di réaliser avant muy dugg ci politique. dañu waxante li nga xamante ni moom moo am. man gis nga du ma waxu politique. bu ma àndeek nit ki nag. damay ànd ak moom ci ngor. doo ko wax it loo ko war te wax suma kanam. du ma dem ci moom it ne ko diw lii la def wala lii la wax. man maa koy fajal suma bopp. doo ko yëg. donc képp koo xamante ni mu ngi dem di naan alors monsieur le maire yow diw nangam xamal ne naa fekk la. nit bu ñuy wax ci sa nit lu mu ko war te wax da nga koy faj te du ko yëg. ba nga xamante ne bu ko bëggatee wax loolu bu la séenee noppi. loolu mooy firndeel ne nitam nga sax. loolu mooy firndeel man deret mooy daw ci suma yaram. bu ma xasee ànd ak yow gisuma ay milliards ci keneen. dëgg la. loolu moom war na xam loolu ndax dama àndoon ak Babou Sadj defaluma dara. lu dul dénk ma nag. te wóolu ma. Macoumba ñëw na ne naa ko jàppale. dama ko ne duma la jàppale. li may wax ci rajo laa koy wax. parce que man du ma tricher. dama ko ne duma la jàppale. ndax fi ma ne dama fa ne. te bu ma tourné woon tey ñëw ci yow bu ëllëgee nga xeeb ma. am na ñeneen ñoo xamante ni dawal nañ seen oto. Bougane Gueye Dany moom yebal na ay nit suma kër. mu yóbbu leen kër Pape Bidji. ne leen nii da nee nañ man la ñu soxla. waaye xamuñu ma. man Bougane bu amee ay millions ay milliards. tax mu yónni ay nit. loolu mënut a tax ma ànd ak moom. dama leen indi nag pour seede firnde. parce que bu yemee suma kër rek. ñu dem seen yoon kenn du xam li ma leen wax. moo tax ma indi leen fii. mu am ñu toog di fekkee. dama leen ngeen ne Bougane man dafa am fu ma ne. du ma leen jànni nag. waaye suma deret. non mayut ma loolu. ñoom ñoo taxaw ne. ñëpp buñ doon def nii. kon benn politicien du sonn. waaye da ngay ñëw. tey ñu ne la yow laa àndal. nga dem keneen ñëw suba ñu ne la yow laa àndal mbaa ngay nëbbatu mu ngay sonnal sa bopp sonnal ñeneen ñi. mais yow yaa gore. lii la ñu ma wax aw seen yoon dem. benn question bu ndaw. lan nga xalaat ne ñoo xamante ne ni tey jii ñu am maire bu mel ni docteur Macoumba Diouf mu taxawu askan wi fu ne ci li ñu jàpp. non Macoumba li muy wax mooy dama bugg ay docteurs yu bari yu mel ni man. chaque jour su samedi jotee oto yi rawlante jóge dugg ci biir commune bi. dugg ci commune bi te jig na nag waa commune bi ci wàllu boobu ndax bu si mel nii fu mu toll nii fi ñu toll nii temb. ñaanam bi xam nga ñu ngi toll ci ay juróom-ñetti docteur ci ayam. waaw 2014 ak léegi. ñu ngi toll ci juróom-ñetti docteur yoo xamante ne am nañ diplôme bi téye ko dugal ko ci seen poste. dafa am fu may wax. ci tàmbaleem moom Macoumba bi muy def fii. ci dëkk bi te du politique. mu ñëw di jéem a investir fii
ci li ko yàlla dénk dama doon tudd ba tudd ne indi na fi sax ay jiwu gajanga jiwu ërlitaay di mboq moo ko njëkk a indi fii muy boot ñaar man moom laa doon béy ci moom laa jëlee jiw boobu di ko béy ba di ci am ay 14 tonnes nga ne jiw bi nu mu tudd ërlitaay xanaa boobu amatul ci réew mi non am na mais bu yàggee jiw bi dafay wàcc day wàcc mais man maa ko doon béy muy boot par ñaar 14 tonnes laa wax laa doon am macha allah ñoom coopérative ñoom sugu maa leen doon jaay mboq par 4 tonnes 5 macha allah li ci des ma jaay ko li ci des ma consommé ko moom moo doon yëkkati urée engrais teg ko ci suma loxo te booba ànduma ak moom ci lenn nekk ci seko bi rek mu woo ma ne ma damaa bëgg nga dimbali ma ne ko ci lan mu ne man dama fi indi engrais ak urée ak jiw ak lépp chaque année ma am problème coow li demal jàppal bàyyil dem nañ gendarmerie nangam te yow li ngay joxe ci seko bi moo ëpp fuuf man li may joxe te mosuma dégg coow ci yow ma ne ko boo ma ko joxee ni may joxee seko bi laa koy joxe macha allah mu ne ma defal nu la neex macha allah dëkk yi fi nekkul daal mën nañ leen jox seen quota ñu dem séddale ji mais fii ci dëkk bi ma ne dama koy calculer poids bi nga indi quartier bu ne ma ne la kay jël sa poids yóbbu te noonu laa ko doon defee quartier bu ne mbambara bu ñëwee ma ne seen poids gi nii damay basé wu ci seen cahier impôt calculer leen ko jox leen ko escale noonu mbalem 1 noonu Céréer 1 ak Céréer 2 te musul am problème macha allah sëriñ bi jàll na yegg si nañu fu ñuy yëkkatee jotaay bi jël nañu ay minutes non li ma war a wax ci Macoumba dafa bëri te ñuy ñëwaat deuxième partie day am parce que ndox mi man développé wuñ ci sax ak courant bi des na moo tax ma jàpp na émission bi faaw mu am deuxième partie il faut que mu am grand jamono ana looy am naa nag jot bi non ba dañ koy sàcc loolu buñu ci àggee dañ ko doon jël indi jërëjëf incha allah aja yan kàddu ngay tàggatoowee waaw li may tàggatoo rek mooy sant leen gërëm leen sant Aliou bu baax a baax ndax témoignage yi mu def ak Alaaji Yoro Diallo Boubacar Diallo ak ñi fi jaar ñëpp ñoom Alaaji ñoom Seck Pape Seck ak ñoom Samba Ibrahima vraiment di leen di sant di leen di gërëm bu baax am na ñu bëri ñu bëgg a dugg waaye émission bi gis nga ko rek waaw dafa gàtt et puis laaj yi ñu war a laaj moo xaw a bëri tuuti ñu war ci mën a tontu yu leer donc moo tax téléphone bi mënuñu ko woon a jël ñu ciy jéggalu bu baax a baax sant nañ képp ku bëggoon a woo ku woote ku sa xel nekk fii vraiment ñu ngi lay sant bu baax di leen di sant yéen ñi nga xamante ne yéen a toog doon def émission bi ak DJ Aba Sané suma doom maa ngi koy gërëm di ko sant di sant aussi ki nga xamante ne moom mooy yore habillement yi Lamine Lemso habillement kooku suñu goro la suñu doom la suñu lépp la ba mu ubbee ba léegi man mosut ma jaay dàll macha allah heure bu ma demee ne dàll yi mu ne ma jëlal ñaari paire joxal noonu ma ko yàlla fay ko waaw ak Yoro Diallo heure bu ma yegsee daal des temps damay rusa dem sax pour jël fa dàll parce que bu ma ko jëlee du ma fayee loolu mbaax la di ko ñaanal lépp lu muy yëngatu yàlla na ci yàlla def barke yàlla na ko yàlla yokk ba mu yëg ko yàlla aar ko aar njabootam ci barke yonent bi waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp ñi ci rajo bi ak kilifa yi ñoom Dembo Jaxate ñoom Alaaji ñu jàkk bon vraiment mënuma def su dul sant leen daal sant Astu vraiment moo ma dalal ci suba vraiment di ko sant bu baax moom it suñu doom la sant nañ leen gërëm nañ leen asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Alaaji Thierno Hamidou Diop émission bi am na solo trop waaye waxtu bi jeex na tàkk jël nañ sax ay minutes waaye nag émission bi dina am deuxième partie waaw nañ ñu jéggal rek ci waxtu yooyu gannaaw loolu ñu ngi rafetlu tamit di gërëm Alaaji Moussa ci teewlu bi mu fi teew ñu ngi gërëm tamit docteur Macoumba Diouf ci taxawaayam ci askan wi
benn firnde rek laa ciy joxe ndax ci weekend bi passé jamono yàlla dafa am ku ngeen déggoon ne dañ koo agressé waaw da ngeen ko déggoon fale ca caawando jël gaañ ko jël xaalisam maire Makumba ak mbaaxam bi mu ko déggee dafa taal otom Dakar ñëw seet si mbokkam boobu gaañu masawu ko bokk ak moom naqar bi te loolu moom ñun koy en tant que Thierno Hamidou citoyen en tant que Thierno Hamidou collaborateur docteur Macoumba Diouf maa ngi ko ci sant di ko ci gërëm ndax nit su nekkee ci jafe-jafe nga ñëw rek jege ko ne ko massa rek dafa am lu muy dindi ci moom te commune bi yëpp geste bi mu def noonu dafa mel ni dafa jël ay milliards jox ko waa Kawil fekk déplacement bi mu déplacé wu fale jógee Dakar ñëw rek pour mastawu ndaw si dalal xelam ndax dawti ku ñu teg dem naa ba dégg ci ay wewu bay dem na ba mënatul nelaw xelam dalatul fu mu toll mu ngi yuuxu mu ngi tiit Makumba bu ñëwee ba toog ci wetam xamal ko ne ñoom ñoo bokk naqar bi masawu ko loolu geste bu rafet la Malick ñu ngi ko ciy gërëmaale di ko ci santaale bu baax a baax a baax a baax macha allah noonu am na solo lii lañ leen andiloon di jaajëfal soxna Asi mu nekkoon ci technique bi Alaaji Abbas moo ñëw remplacer ko di wax ne kontaan nañ bu baax ci sunu gan di jaajëfal ñëpp waaye di la seeral na Abbas ñu it ku baax la wax dëgg yàlla ba ñu xamante yàgg na waaye rajo bi tax nañu gën a miinante waaye benn taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jublu si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak métit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay